génn. ah liggéey bi tey mooy loolu sax tey sama yaram bi moo nekkul moo tax ma xam ma koy wut. yenn saa yi da ngay noppaliku nag. waaw baax na waaye boo bëggee daw lundi ba dimanche day métti de. waaw sama yaram bi dina yëpp métti moo tax mën a xaaral ma ko. loolu dafa métti nag da ngay noppaliku xoolal man li ma la waxoon loolu laa lay ba tey lu tëb ma la ci dara mu métti dégg soo xamee ne tey sa yaram yëpp dañ koy def dañ noppaliku léegi. waaw xam nga sama doom man bu ngi ci Ismaïla man ci yow laa jaar. alhamdulilah man yow yaay sama taawu góor. merci beaucoup Ismaïla wér fi moom yaay sama taawu. ah métti la. jarul de moom bii. tàng na réew tàng na. jarul moom. salaamaaleykum. métti na trop. ça va nee na. ana ko kër gi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ñu ngi fi. ça va alhamdulilah. Ça va na ngeen def coono. alhamdulilah. ana borom kër gi. maa ngi fi. moom borom kër gi laa. yow laa fi nga xam ne borom kër gi ma ne la maa ngi nii. waaw maa ngi déglu maa ngi déglu. tamit. parce que dañu wax borom kër gi moom ñu ngi fi. mën naa ko. waaw bis bi ma toogal man kay damaa jaaxle. am na mu solo. bisimilah yaa ngi jaar. bu baax. naka tàngoor. alhamdulilah. alhamdulilah bisimilah bisimilah. na ngeen def coono. ñu ngi fi kay. alhamdulilah. sant yàlla bu baax alhamdulilah. da ngeen def coono. yaa ngi sant yàlla bu baax. ak tàngoor bi. ah tàng na de. alhamdulilah. ah man de yaa ngi fi dañ ma tegtaloon fii. dama soxla woon nii. parce que man mu nekkoon fii dafa sori ak muy liggéeyee. waaw léegi nag ñu tegtal ma fii wax dëgg yàlla kër gi ak am njëgam kër gi. soxla wallaay dëgg la dëgg la wax nga dëgg la fii de moom xam nga moom wér yu bëri moom yoo xam ne dafa doon réer moom loolu moom dëgg la waaye instant yi moom léegi dafa mel ne dafa bees. ah kees. dafa bees de. loolu moom doy waar de. ah bees na moom. dëgg yàlla fi mu toll nii amoon na fii suñu am ma arrangé de. ah moom daa xanaa lu mënta ñàkk. néeg bii nii ngay gis fii. ban bii. waaw. waaw. ñàkk bee ko may. ñett. xanaa mu boole laa moom ko ngir la. ñett. waaw. ah ñett moom wax dëgg yàlla yaay koy. ñett moom nit la formal rek. ah waaw. waaye dafa fekk ni dafa am loo xamante ni xaw ma ko si diine bi man ak nga ñëw si weeru koor yàlla te moom ko war a foofu diine man foofu sama diine xam nga ñett moom ak weeru koor bi mën na nekk sax ay mbiram du ma comprendre ko wax rek day am droit rek te dafa yàlla moom bañu ma ko de waaye moom du maa nekk ak ñett mu nekk si diine. ah waaye man dama doon xalaat comme que yàlla maanu la santaan waroon ngaa mën a dëkk moom nga maanu ñu maanu nga xam ne yow doo ko liggéey moom ñu ngi def kenn ku nekk ci diine. waaw xam nga lu tax mun naa yenn saa yi def yi muy defee rek xam nga ñett moom mun na def naan lu muy naan lu si leen dima turbale te man guddi gi damay fanaan wér su ma fanaan wér loolu muy laay ma dëgg suñu téere yu xët ci soo ko liggéey loolu rek la gars yi waaw ba léegi sama wax bañ a ne ndax li nga wax mu dëgg la ndax seen jikko yi mën naa bañ a yem yéen ngeen jikko sax nag waaw waaye nag moom xanaa néeg bii de moo fi des néeg bi nag am na benn bawol bu fi ne boo xamante ne moom day jaay ay omo ci ay saabu xanaa boole daal moom yaay booy yooyu moom yaay booy sa kër gi fu mu mën a de ay ñag ay omo ay saabo loolu nag dina ne doon moom kon xanaa wala mu bàyyi la nga dem seeti ne ah déet bu amul yaay naa ko man ah comme que moom sama mbokk bind la mën na nga nekk àdduna amul solo àdduna amul solo waaw àdduna amul solo waaw ci solo yàlla baax na àdduna amul solo wax dëgg jàng bi ngeen bi yow amul problème moom tamit amul problème bu bëriwul ndax moom daal la ngeen nekk bëriwul kii amul sama doom sama billahi wallahi góorgóorlu lii naaw waaw naaw man naa waan na naaw gisuma fi ngelaw gisuma fi dara sama sël bi naaw leer na ma leer yàlla sama sël bi jëlu siin mi toog maa ko wax
man mu ne assuré ak si ko nem fekk na solo ñeent solo yow looy wax. du ma nuyu kenn la wax ci kër nuyu ma kenn yaay ba kenn la dox kii sama kër la ci moom laa lay mooy jaay ma mu ay moom mu dem tam kii nga dal bari ni ay yaay booy si kër gi moom salaamaaleykum maaleykum salaam wax la ci wax ci yow lan lañ wax. soxna bi kër la de danaa luy fu ne di am jàmm ak góor bi si dëkk na la génn waxal maa ngi lu yàlla yaa ngi tooñ de. tuuti ma dana génn ak ko nga wax de. danaa fëgg dugg dama yàgg ko moo ko ñëw ñag bi fi ne moom su tooñ dafa maandu ci biir joom dafa maandu si seen biir maandu lépp moom lay tooñ. moo ko sàcc. mais bëgg wax mais gannaaw mu mel ni yaa xam ne xool ba xam waddu doon ci quoi. waaw ci ginnaaw. waaw xam nga sa kii saa moom doy ma ko dara parce que caay lay doon ci man. waaw ma ko lamb si kaw sax man kañ naa koy wér ak yéen. yow dalal rek nga ànd ak yooyu nga xool ba xam doo gis. ban nag laa. boy man du sama rom papa la naan sama sëriñ si jaay ci yow naan na doon babal ci yow waaye ma ko sol dafa ndànk de gis nga kii moom mu ngay ëppale. yow man sama kudd jàmm la laaj. sa kii saa suru ba ma ko soree caay lay doon ci man day wadd wala ma takk sa gar. wax dëgg. dafal nànk te tayukaay sax nga ci. xëtër fajul dara. xaar ma ko la gàcce nga si daan am nag man maa ngi def sama. dara fëgg ak bu naa fëgg dana génn si nii wala si yàlla la